asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi démb nag taw yi ñu doon xaarandi mujj na ñëw te andi na ay yàqu-yàqu yu bëri rawatina si diwaanu Kaolack si gox-goxaan yi mel ni Taïba Niassène comme ni ñu koy gisee si photo bi ndox yaa ngi fa des ba léegi pont Ndiédiène bi tamit mujj na dagg taw yu fort yi ñu enregistré natt nañ fa téeméer ak ñeent fukk ak juróom millimètres yu daanu si ndox. taw yi nag dinañ continuer dinañ continuer di am ba léegi si gox-goxaan yëpp yi nekk si biir dëkk bi ndaxte instabilité bi mu ngi desandi ba léegi wàllum température bi moom tàngaay bi dina xaw a wàññeeku tuuti ndax taw yi ñu prévoir yi nañ wàññi tàngaay bi bu baax a baax nañ xool suñu naataal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que si biir dëkk bi nañ fa am ay niir yu bëri yu wàlli wante niir yi fu ñu gën a bëree mooy si sowu réew mi foofu am nañ fa ay niir yi nga xamante ne nañ ànd ak taw ak dënn yi nga xamante ni mun nañ ko am foofu si zone centre ouest bi dem ba si sud côté Ziguinchor bi nañ gis ne tamit am nañ ngelaw ñuy wax ngelaw mousson bi moom dina dugal cóolo bu bëri te cóolo bi xam nañ ko moom baax na si processus formation niir yi wàllum prévision nag tey su guddi dem suba si suba taw yi nañ desandi si bët saalum réew mi si digg réew mi dem ba si sow réew mi intéressé ñuy wax région de Dakar Thiès ak Mbour foofu nañ koy xaarande ay taw yu àndax dënn wante suñ xuusee dem si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu nañ fa am ay taw yi yamamaay wante Podor moom taw yi duñ fa nemmeeku taw foofu nañ fa nemmeeku ay niir yi doxantu si wàllum température bi tàngaay guddi bi dina desandi wante suñ demee ba gox-goxaan yi mel ni Mbour foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré mooy température bu gën a ndaw bu ñu enregistré Dakar nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak ñett dina nekk température bi nga xamante ni moom la ñuy gën a ràññee si gox-goxaan yi nekk si biir dëkk bi wante Saint-Louis foofu la tàngaay bi guddi gi la gën a taree foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak juróom suñu demee suba si ngoon si nañ gis ne toujours li ñuy wax instabilité bi dina continuer am instabilité boobu mooy andi taw yu àndax dënn yi rawatina si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Kaolack dem ba Kédougou yéeg ba si digg réew mi laal gox-goxaan yi mel ni si Saalum bi Kaolack Kaffrine ak Fatick taw yi nag dinañ laal tamit penku réew mi foofu nañ fa xaarandi ay taw yu xaw a yamamaay si bët gànnaar réew mi ak si région de Dakar foofu ay niir yi doxantu lañ fay gën a ràññee si wàllum température bi tàngaay bi moom dina wàññeeku bu baax a baax ndax taw yi dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax wante suñ demee si bët gànnaar réew mi foofu tàngaay bi dina fa desani rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu nañ fa xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent fanweeri degré ak juróom-benn dina nekk température bu gën a ndaw bu ñuy enregistré te moom si goxu Dakar bi foofu lañ koy nattee mbokku téléspectateurs yi donc si tënk toujours taw yi ñu ngi koy xaarandi tey su guddi dem suba si rawatina si bët saalum réew mi si digg réew mi ak si sow réew mi ñu ngi xaarandi ay taw yi àndax dënn si région de Dakar suba nag taw yi nag si bët saalum réew mi foofu ak si digg réew mi foofu la taw yi di gën a foofu lañ koy gën a ràññee si bët gànnaar réew mi foofu nañ am ay niir yu wàlliyaan di doxantu mbokk yi lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar yi ñu leen di jox di daje ba suba